maaleykum maa ngi nuyu ñëpp waaw lii nag Itel la 1409 dafa am compte Google gis ngeen compte Google bi nii gis ngeen mais dañ leen di wan fu ñuy jaar ba génne ko ok donc incha allah noonu la ñuy def daal. gis ngeen connecté naa toujours rek da ngay connecté naa wifi wala puce 3G wala 4G nga ñëw fii fu ñu bind ajouter notre réseau nga am loo fa bindi rek baax na l'essentiel na nga bindi quelque chose rek nga def nii nga appuyer long soo bàyyee dina la indil ñetti option waaye ci option bu mujj bi te mu am 3 traits yi yow foofu ngay cliquer nga bës assistant téléphone bi yóbbu la Google Vocal léegi Google Vocal nag foofu ngay bindi pour nga mën a dem ci carte mémoire bi xaaral ma dugal carte mémoire bi mu ngi nii foofu laa def ay application ñaari application bu ñu naan Kickshot Cat Maker application bi noonu la tudd dafa zone dinaa leen ko wan beneen application bi mu ngi tudd Google Account Manager version d'Android 6.0 wala 5.1 bii nag 5.1 la 1409 léegi moom laay ñaar ñëw ñu téléchargé naa leen ba ma leen dugal ci carte mémoire bi moom laay dugal ci biir téléphone bi pour ma mun ko installer. gis ngeen dugal naa carte mémoire bi. gis ngeen ma taalaat ma dem français langue bi ignorer puce ngeen comme wifi yu mu lay wan dafa am ci suuf fu ñu bind plus ajouter un autre réseau mobile yow foofu ngay cliquer nga bindi fa loo fa bindi rek baax na l'essentiel na nga tapé dara rek nga def nii nga cliquer ci affaire boobu noonu mu indi la ñetti option couper copier ak ci 3 points yi yow ci 3 points yi ci ngay laal nga bës foofu nga bës assistant boo bësee assistant da lay yóbbu Google Vocal pour nga mën a dem ci carte mémoire bi rek am na yeneen méthode nag mais man méthode bi laa xam bu gën a gaaw gis nga bindi gestionnaire xaaral ma bindi gestionnaire de fichier quoi pour nga gis nga andil na ma ko carte mémoire bi ma dugg maa ngi nii ci carte mémoire bi stockage externe ma dugg sama application yi fu ñu nekk fii laa leen dugal placé gis ngeen Kickshot bi ma leen doon wax mu ngi nii dafa zone nga gis fa benn loxo waa ji di joxoñ baaraam bi application bi am na Play Store am na Google foo ko télécharger rek baax na l'essentiel na nga ko am léegi ak day ànd ak beneen bu ñuy wax Google Account Manager nag moom Google lañ koy télécharger application bi boo ko télécharger ba pare day verte am ñaari béjjën léegi da ngay bindi Google boo koy télécharger da ngay bindi Google Account Manager point 6.0 wala 6.1 wala 5.1 wala 5.0 wala 7 ça dépend ci version d'Android téléphone bi rek ndax boo koy xool da ngay dugg paramètre nga wàcc ba ci suuf à propos du téléphone nga dugg foofu noonu mu wal la version d'Android téléphone bi léegi yow Google Account Manager
point bu dee téléphone bi version point 6 la nga def point 6 point 7 wala point 8 version d'Android bi boo ko téléchargé ba pare nii lay mel maa ngi ñëw installé ko. gis ngeen installation application installé nga def ok doo def ouvrir ok ngay def nga génn nga dem pour nga mën a installer beneen bi Kickshot mu ngi nii. gis ngeen installé naa ko ba pare ma def ouvrir su ma ubbee lii yëpp lay indi mais man fii rek laa soxla fu ñu bindi gestionnaire de compte Google gis ngeen ko gestionnaire de compte Google foofu laay cliquer mu indil ma ay option mais man fii laa soxla fu ñu bindi saisir l'adresse email et le mot de passe gis ngeen ko nii waaw saisir l'adresse email et le mot de passe foofu laay laal gis ngeen essayer moo bës essayer gis ngeen fii ci ñetti point yi ci kaw foofu laay bës ma cliquer waat connexion via navigateur ok mu ngi ñëw léegi gis nga mu laaj la adresse email wala numéro téléphone léegi nag fii adresse email bu compte Google bu la neex rek dugal fi du caagane bi ne ci téléphone bi de wante bépp boo mënta kaa am rek dugalal fii man damay def sama compte Google gis ngeen suivant mu laaj ma mot de passe sama compte bi mot de passe bi moom laay def nii gis ngeen gis ngeen bu recherché ba pare lii lay indi da lay indiwaat fi nga jaaroon wante nag yow fayal téléphone bi nga taalaat ko redémarre le téléphone waaw gis ngeen fay nga ko taalaat nga ko nga dugaat français ignorer si pièce bi ignorer nga defaat ignorer quand même gis nga léegi laajatul la benn compte gis ngeen ignorer quand même nga ñëw ignorer gis ngeen nga def sa pays Sénégal gis ngeen ana compte Google bi disparaître na léegi téléphone baa ngi nii kon
asalaamaaleykum wa rahmatullah waa solidarité informatique compte Google lañ leen andiloon avec itel 1409 waaw kon ñu def noonu ba beneen yoon incha allahu rabbi